cher wa ñaan leen jàmm yéen ci Guyaar Sa TV tey la àllarba ñaar fukki fan ak ñett ci weeru octobre 2024 14h57 ñëw ci xibaar yi la ci gën a fës mooy Déthié Fall bi nga xam ne bàyyi na coalition bii di sàmm sa kàddu te Bougane Gueye Dany nekkoon fa Pape Djibril Fall ak waa Pire waaw ak Thierno Bocoum moom nag mujjee naa fekk waa Pastef waaw moom nag wax na ci ay waxam ne li tax mu bàyyi coalition bi mooy ni ñu doon doxee moo dalul xelam mu ne même bu fekku doon Pastef sax dafay bàyyi coalition bi léegi nag moom fekki na waa Pastef waaw gis-gis yi nag bari na ci ñii ne lii traiteur la ña ci des na du mbiri traiteur waaw waaye daal ak lu ca mënti am moom Déthié Fall fekki na waa Pastef ba kii di Lat Diop moom mi nga xam ne dafa am lante ak yoon maanaam saisir nañ ay kiyam ay bien am li ko dalee ci ay immeuble kër ga mu dëkk ay compte bancaire am yëpp bloqué nañ ko Lat Diop mu ngi ci ay xat-xat waaw loolu nag ak gis nañ journal bi ko bind tey mooy l'Observateur war boo xamante ne ñëwoon nañ ci suba kii di Alioune Sarr di maire bu Notto Diobass moom arrêté nañ ko ñi def loolu nag mooy section recherche bu Thiès maanaam tey jii war nañu ko présenté juge bi moom nag li ñu koy toppee ci lu jëm ci mbirum foncier yu jëm ci affaire yi suuf ak yooyu lañ koy toppee ba tey dañuy dem ci diwaanu Mermoz benn malfaiteur lañ fa rey doon agressé nag benn femme boo xam ne dafa ëmb léegi nag moom lañ ko rey ba pare nag mu am ay blessé yu garaaw ki nga xam ne si Pire génne nañ benn communiqué di weddi li ñu leen doon wax fan yii ñoom dañuy fekk waa Pastef ñoom nee nañ fekk woon waa Pastef te waaye ci sàmm sa kàddu ci la ñuy des ngir mën a am ndam lu rëy kon mbokk yi ñu yemale fii xibaar yi yéen ci Guyaar Sa TV ñu ngi leen di ñaan ngeen abonné te partagé.